arbitre ba sifflé na combat ba grand combat Baye Mandiaye ràcc na demee wet Siteu bu anti topp ko demee nañu wet ñu ngay bëre lang Baye Mandiaye jël na ko Siteu bu anti bal na ko tax na ko mu bañ ëñ na ko génn nañu saaku yo arbitre ba àtte na leen Baye Mandiaye ak Siteu bu anti bëre nañu ba génn saaku yo sifflé waat na amul avertissement demaat nañ ca laale nañu xamante nañu waaye Siteu bu anti na moytu Baye Mandiaye ci suuf la jëm gis nga jëlaat na ko génnaat nañu saaku yo génn nañu saaku yo Baye Mandiaye génn na saaku yo day jël avertissement Baye Mandiaye day jël avertissement Siteu na sóoraale suufu tànkam bi Baye Mandiaye fa la jëm Baye Mandiaye stratégie la indi day mépp ci kaw dem ci suuf gis nga dawat nañ jàppante nañu ñoom ñaar waaye loolu du arrangement wu Siteu gis nga plaqué waat na ko génnaat nañ saako yo ñoom ñaar dana ko daanam déet lu xew Baye Mandiaye génnaat nañu saako yo ñoom ñaar ku ci nekk amaat nga avertissement ya tolloo nañu Baye Mandiaye daa mën a bëre Siteu defal ndànk Siteu daa war a toog ci tànk yi Baye Mandiaye da koy féetee suuf gis nga xeexaat nañu Siteu jàppaat na ko ñoom ñaar jàpp nañu Baye Mandiaye ngi dóor Siteu a koy forcé génnee na ko saaku yo Siteu génnee na ko saaku yo ndax lamb ji du jeexee ci avertissement Siteu kañ lay def ndànk coach bi war naa wax ak moom demaat nañu wet demaat nañ ba ci booru saaku yo Baye Mandiaye Siteu dóoraat na ko ñu jàppante waat ci suuf Siteu ngay bërëbëre Baye Mandiaye jàpp na xañ ko ngemb Baye Mandiaye nga koy jéem a plaqué Siteu bañ na jàppante nañu ñoom ñaar ci suuf Siteu bu anti jàpp na Baye Mandiaye nuuru na ba ci suuf Siteu bu anti génne waat na ko saaku yo mu bañ Baye Mandiaye bañ na génn saaku yo Siteu ngay wut fu mu jàpp mënta yomb ñoom ñaar attention jël amagul de jël am na am déet arbitre nee na bëre waat leen bëre waat na arbitre sifflé waat na dawaat na jàpp ko ñu demaat boori saaku yo jàppante waat nañ booru saaku yo Baye Mandiaye day génnaat saaku yo Baye Mandiaye génn na saaku yo Baye Mandiaye kaay bëre am na 3 avertissement moom Baye Mandiaye na bëre Siteu bu anti na def ndànk su ma doon coach Siteu bu anti dama koy xañ bëre lang gi arrangé wul Siteu ñoo ngay noyyi ñoom ñaar Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ñoom ñaar ña nga ca suuf Baye Mandiaye wàcc na ba ci suuf yoon la mu def ndànk moom Siteu bu anti Baye Mandiaye ngay wure stratégie bi muy bëree baax na ci moom Baye Mandiaye ak Siteu bu anti tagg nañu ko ñu ngi ne yàgg ñoom ñaar
Siteu bu anti daa war a dal Baye Mandiaye ngay boori saagu yo Siteu bu anti Bébé Ama bu Yaraax la fi mujjee daan Baye Mandiaye match nul la fi jëlee Baye Mandiaye ngay dellu ginnaaw Baye Mandiaye cokkaasaat na ko Siteu bu anti yoon la mu def ndànk mooy yoon dañoo war a xaarante ndax laale nañu épreuve de force feeñ na coono commencé naa feeñ Siteu cokkaas na Baye Mandiaye ak Siteu bu anti Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ñoo nga ca booru saaku yo ña ngay lewetoo Siteu bu anti cokkaas na ko Baye Mandiaye dellu ginnaaw Baye Mandiaye ak Siteu bu anti arbitre da ngi naan Baye Mandiaye taxawal Siteu cokkaasaat na ko Baye Mandiaye gën na ko ñooxu Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ndax 5 minutes yi motagul 5 minutes ya mot na arbitre ñoom ñaar 10 minutes la ñu war a bëre grand combat la grand combat la 10 minutes la Siteu bu anti ak Baye Mandiaye même na Siteu bu anti coup de dégagement Baye Mandiaye ngay wër-wërloo nanguwul la taxaw moom Baye Mandiaye Siteu bu anti ak Baye Mandiaye arbitre atten na leen ba du leen avertir ma ngay wax ak moom nee na ko taxawal bëre Baye Mandiaye fi mu ne nii ci xelam dafa def ne lamb ji jeex na bu yàgg arbitre sifflé waat nañu demee waat wet Siteu koy accéléré Siteu bu ante ngay accéléré combat bi Siteu koy topp attention Baye Mandiaye jël na ko Siteu remplacé na ko fàq na ko mu daal di rëpp Baye Mandiaye bañ Siteu bañ na Baye Mandiaye plaqué na ko Siteu bu anti ngemb la ras na Siteu bu ante ak Baye Mandiaye génnee na ko saaku yo ñaari xale yi ay bërekat lañ avertissement Siteu bu anti 2-2 3-2 3-2 la fi mu nekk nii Siteu bu anti wàccaat na Baye Mandiaye bërekat la Siteu bu anti li muy accéléré du yoon munoo bëreeg nit am 2 avertissement wala benn mu am ñett ngay accéléré combat bi coach yi war nañ cee joué bëre leen la leen di wax Siteu cokkaasaat na ko Siteu koy toppaat Baye Mandiaye ngay dellu ginnaaw sifflé waat na Baye Mandiaye accéléré na dóor Siteu dóor na ko Siteu ngay dóor dëpp na ko sol Siteu loolu la bëgg Baye Mandiaye daa bëgg a jeexal combat bi jàppante nañu ñoom ñaar gannaaw ba ñu bërewee 10 minutes dañoo ñëwaat rek arbitre bi sifflé ñu nekkal ko ci
Siteu bu ànd ak Baye Mandiaye Baye Mandiaye jàpp na ceeku na benn avertissement moo ci des pour Baye Mandiaye Baye Mandiaye nga koy puus bëgg ko génnee saaku yi Siteu ngay bañ da ko bëgg a génnee jëm na ko plaqué mu bañ Siteu rasu ba jeex tàkk Siteu bañ na loolu ñu ngay wuure ñoom ñaar ku ci nekk ci xel ngay bëree Baye Mandiaye ak Siteu jege nañu saako yo ñoom ñaar Baye Mandiaye génnee na ko saako yo avertissement yi 3-2 ak bii muy 4-3 arbitre ba sifflé na Siteu demee waat na fële Baye Mandiaye woo na ko ci digg géew bi Siteu ngay noyyi Baye Mandiaye woo na ko ci digg géew bi Siteu ngay noppaleegu Baye Mandiaye ak Siteu Baye Mandiaye ak Siteu bu anti ñu ngay lewetoo ñoom ñaar Baye Mandiaye ak Siteu bu anti Baye Mandiaye bañ naa dellu ca saaku ya su ko defoon bu yàgg ba nii làmb ji jeex na arbitre nee na leen bëre leen Siteu ba mu delluwee ci coach yi dafa mel dafa am luñ ko taxawloo Baye Mandiaye wàcc na Siteu ngi ne jonn di ko xool ñu ngay lewetoo Baye Mandiaye wàccaat na dagg na lewetoo bi Siteu ngay méb droite ba di méb droite ba Siteu bu antee ngay dox ci kaw Baye Mandiaye Baye Mandiaye dellu ginnaaw taxawaat woowaat ko ci digg géew bi Baye Mandiaye cokkaas na xeex nañu ñoom ñaar Baye Mandiaye jël na ko jàpp na ko ci suuf Siteu bu antee ngay wut fa mu jàpp Baye Mandiaye sukk na benn petit oom ñu ngay bëre suuf ñoom ñaar jàppante nañu ci suuf Baye Mandiaye ak Siteu jàppante nañu Siteu ngay dóor Baye Mandiaye ngay jekki-jekkal te jàpp nga Siteu jàpp na Siteu jàpp na Baye Mandiaye jàpp na Siteu jàpp na Baye Mandiaye génnee na loxo ba stade bi ne ko déedéet Baye maa ngay buux mu ngoy buux bu ko génnee saaku yi Baye Mandiaye ak Siteu jàppante nañu ràcc seeni tànk ñoom ñaar ñëpp Siteu bu anteeg Baye Mandiaye jàppante nañu ñoom ñaar ne tekk jàpp gi ñu jàppante Baye Mandiaye la arrangé ndax fu ñee bërët Siteu du nekk ci posture bu baax Baye Mandiaye da ko bëgg a cadré génnee ko saaku yi Siteu bañ na loolu Baye Mandiaye ak Siteu bu anti jàppante nañu ñoom ñaar daal di ndengee ñante bëre nañu 5 minutes Siteu bu anteeg Baye Mandiaye fi ñu jàppante baax na wala baaxul am na ku mu arrangé am na ku mu arrangé wul
Baye Mandiaye ak Siteu bu anti jàppante nañu ñoom ñaar épreuve de force Baye Mandiaye nga koy buux ku ëpp condition physique mën nga cee kenn Baye Mandiaye fa mu ndengeeñ wàcc ci suuf da ka arrangé jàppante bi du sottal lamb ji arbitre atel bi ñu jàppante du sottil lamb ji arbitre da leen war a atte jàppante bi yàgg nañ supporter yaa ngay jóg di tàccu arbitre bi atte na leen waaw d'accord naa temps bi jeexagul 6 minutes lañ bëre arbitre ba sifflé waat na Siteu bu anteeg Baye Mandiaye ku ci nekk ngay langal ay sengoor Baye Mandiaye di takk sengoor Siteu taxaw di ko xaar ñu ngay lëyatoo waat Baye Mandiaye wàcc na daje leen la arbitre bi di wax su jeexee jeex na Siteu dox na ci kaw Baye Mandiaye taxaw na Siteu koy direeku di ko topp daw na jëlaat ko Baye Mandiaye Siteu jàpp na Baye Mandiaye jàpp na Siteu wàcc na ba ci suuf fàq na ko jëm ko manuel mu daal di bañ jàppante waat nañu jugaat nañu Siteu bu ante ak Baye Mandiaye ni ko Siteu bu anti li muy may Baye Mandiaye di jàpp dafa bari ni muy jàppee ngembam dafa yomb torop mosoo jekk ba ngeen di jàppante ba léegi jekkoo benn yoon Siteu bu anti loolu du yoon entraîneur bi premier tirage bi mu jeexee waroon na laa mën a wax leneen lu bokkut ak li nga doon bëre Baye Mandiaye dafa jàpp ndengeeñ bëre nañu 8 minutes waaw des na 2 minutes léegi temps bi jeex Baye Mandiaye ngay wàcc lamb Baye Mandiaye li muy def gone yi xamuñu ko wàcc boobu day maye doole pour mu mën a jàpp mu dëgër voilà gone yi xamuñu lii ndeysaan Baye Mandiaye jàpp na Siteu sigi na Baye Mandiaye wàccaat na moytul mu dem ak yow sa tànk bi jege na ko moytul mu dem ak yow Siteu moytul mu dem ak yow moytul mu dem ak yow temps bi li ci des bareetul 1 minute a ci des su jeexee day jeex léegi mu jeex temps ba léegi mu jeex temps ba laay xalaat temps ba jeex na loolu laa doon xalaat loolu laa doon xalaat Siteu bu anti day am ndam ci avertissement yo
Siteu bu anti am na ndam